bismillahi bokk yi nga xam nañu ñu topp ci diwaan bu tedd bii noo ngi ñaan yàlla nangul na ko te nangul leen ko insha allahu nu war a continuer ak yéen war a commencer wa xaqiq maa qultuhu xaamidan laka wa saakiran fi saalikal kitaabi mu ne yàlla wa xaqiq yàlla na nga dëggalal maa qultuhu lépp loo xam ne wax naa ko xaamidan ngir jublu la cant la ci sama xol lakk ñeel la wasaakiran ak jublu cant la ci samay cër ba tey ñeel la fii saaligal kitaab bi ci boobale téere ci biit boobale téere yàlla lépp loo xam ne wax naa ko ne defal nga ma ko ci biit alquraan te jublu ci wax gi sant la ci samay xol jublu ci wax ji sant la ci samay cër yàlla na nga dëggal lépp mu amee noone nekkee noone ca sansa léegi xasidi gi nuy bëgg firi da koo tënkee fii saarikal kitaab yi day wane li ko yàlla defal waaye defalee ko ci alquran li ko yàlla defal ci biir alquran yépp moom lay wax nga xam ne lépp da ciy jublu sant borom subhaanahu wa taala moo tax mu ne ko na nga dëggal lépp loo xam ne wax naa ko ci biir boobu la téer na defal nga ma fa lépp nag ngir sant la samay xol ak samay cër rek yow yàlla fii saarikal kitaab bi dafa jël faaga na faraqa bayni wa bayna ma yaquuq anil ilahi llahi jaariya rafiq faraqa teqali nga bay nii sama diggante wa bay na ma ak diggante lépp loo xamee ne yaxoox dana gàllankoore xan ilaahi walis la yow yàlla muy buur laahi tey yàlla jaariya rafiq tey aji dëkkaaleeg àndaalem bii di wax yàlla dox nga sama diggante ak diggante lépp loo xam ne dana dox sama diggante yow ba duma yegsi ci yow ndax yow fu ma tollu maag yow ñooy ànd sëriñ bi dafa dëkkaaleeg yàlla moo tax mu ne jaariya rafiq yaay ki nga xam ne kii dee di wax sa àndaale la heure bu ne dangaa dëkkaaleeg moom kon nag lu nar a dox digganteem ak yow comme sa àndandoor la yàlla na nga dox sama diggante loolee ba du yegsi moo tax nag faraxa teggali nga faraxa tàqali nga bay nii sama diggante lépp ci buntub sant ba bay ne ma ak diggante lépp loo xam ne yaxoox dana gàllankoore xanil ilaahi wulis la yow yàlla muy buur laahi te yàlla jaariye rafiq yow mi nga xam ne danga dëkkaaleeg àndaale bii di wax ak yow lépp lu naroon dox sama diggante yow daal teqali nga ko sama diggante ba loolu yëpp sëriñ kon sëriñ bi day wan rek diggante bi yàlla kenn xaju ci kenn nekkul ci fu mu jëm ci yàlla rek la jëm waaye fu mu toll day ànd ak alquran yetloo danaa sax dàkk di jàng kitaabuhu téeram ba lisaani sama làmmiñ bil janaan ànd ko xol di wàcc yi ngir jëmam ja maal xisaani ànd ko rafetal ga lil jinaan ba ker mooy tabal jën alquraanuk yàlla ji sama làmmiñ da koy jàng sama xol da koy jàng ba ker ak may tabal jën te lépp seetuma ci ngir bëgg kenn nu jox ma ci dara dégg jàng ma ko ngir diw jàng ma ko ngir ëdduna jàng ma ko ngir dara ngir jëm yàlla ja waaye fu ma toll ànd ko di sàmmante sama diggante sama borom lu may def rek dama koy def yàlla kon làmmiñ yoo xol moom du jóg ci jàng alquran ndax mooy tiire bi yàlla bi te jàngi lépp dara raxul ci lu ngir jëm yàlla rek ba kër may dugg aljana fu ngeen ma fekk ci alquran laa nekk waaye sama diggante sama borom lépp def rek te yàlla tax sababtu joñee naa xan xadratire bi walis pie sama borom bi mudda ab diir bi fay di ca bëbbëg àll si ka nga xamee ne madda tëbb na ko ilay jëmee ko ci man nee na joñee naa ci kàttanu sama borom subhaanahu wa taala ab diir maa ngi ànd ko alquran lépp lu ma ragal wala lu ma bëgg a joñ luy dox sama diggante pie sama borom ba ma bëgg a dem alquran ci laa koy joñee ci kàttanu sama borom dégg moo tax joñee naa wëlis pie sama borom bi ab diir boo xamee ne ci bëbbu ka nga xamee ne ay mayam waxtu ne day tëbb di ñëw ci man may yàlla yay bëbbu di bay ko ci moom di ñëw ci man moom laa doon joñee ci kàttanu son borom ab biir lu ma bëgg a joñ rek moom laa doon joñee kon sëriñ bi may suñu borom yi ko yàlla jox moo koy dàqal bépp lor mooy la waxoon ci wakkaana xa rek akramani rahmaanu ikraman kafa kulliyatu dur wa fay di wakkafa mennum suñ tubaa ngay dégg mu ne tiraangi mu son borom jox dafa bëri ba ñooy dàq lor loolu ci sëriñ bi dañ koy dégg moo tax ne sababtu joñee naa an hadratil bi walis piir son borom ba mudda ab diir bi fay di ca bëbbëg àll si ka nga xamee ne madda tëbb na ilee jëmee ci man ak bëbbum may yee saawaanam di bëbb di bay ko ci moom nee na ma yooyu di ñëw ca moom laay joñee lépp lu mu bëgg a joñ alhamani inki wal na ma
ilhaaman enkewalu koo xame ne laa yaxfaa nëbbuut alayhi ci moom sayun dara waxaba may na ma may gis man Sëñ Tuubaa bil axfaa la gën a nëbbutu enkewal na ma yàlla mi nga xamee ne dara nëbbuut ko moo may enkewal ci waxtu ne xam-xam yi may wax yëpp moo ma koy sol li may wax yëpp ba ci sant yi may def sax di ko sant moo ma koy sax di ma koy enkewal waaye moom yàlla moomee la gën a nëbbu moo may ma di ko gis fu ma tollu jàkkaarloo kon inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i sunu borom mel ne amul lenn loo xam ne ump na ko amul lenn loo xam ne nëbbu na ko ba gisu ko ci diggante asamaan ak suuf lum sàppul ne moo ko sàppatu mu ngi ko tim di ko gis yàlla moomee nag moo may ilham di ma enkiwal laxoo ñeel na ko kott tawajjahtu sama jublu bisigri ànd ko alquraanam ji al asis alquraanam ji aji tedd wajaada te may na lii jëme ci man minhu bàyyi ko fu moom yàlla bi xaaraqin ci ay xotteeku baax asis yu tedd muy raar yu jafe yàlla moom dong lay jublu jëm ci moom bindi fi lu ñuy bari man Sëñ Tuubaa du ma ci jublu kenn du ma ñaan kenn bëgguma daray kenn ak lenn sama borom rek lay dëgmal lii la ñuy wax xasru ci bayaam nga xam ne du ci dugal kenn lëxoo dong moom yàlla ci moom lay jublu waaye fu ma nekk maa ngi ànd ko alquraanam ju tedd ji ci jàngu ko te di ko jàngale yàlla may na ma mu bàyyi ko fu ma defal na ma ay xarbaax yoo xam ne yu raar la waaw xaasis mooy yu raar yoo xam ne yu jafe-jafe la ñu gis ko ci keneen ku bokk rek man kitaabuhu téerim bi moom yàlla kansiya mooy sama banque fii daarayni àddina ak alaxira waxaaniye téere bopp moo ma fegal alxamayni ñaari njàqare yi wala aarayni ak ñaari gàcc yi su fekkee am naa banque ci àddina boo xamee ne dama fay dem ngir di fa retirer xaalis bu fekkee am naa banque ëllëg yawmal xiyaam boo xamee ne ca banque yàlla yi lay doon benn la muy alquran mooy sama banque yi àddina di sama banque alaxira bu ma ñëwee kenn kansil kitaab wal xadiis wal adab laa jëmoo fidatin wala jëmoo saxab alquran mooy moo fegal njàqare mii muur nit ki ci àddunaam waaye moo ma fegal gàcci àdduna ak alaxira yépp luy njàqare àdduna ak alaxira gàcci àdduna ak alaxira alquran moo ko fegal te mooy sama banque mooy sama trésor waaye soxaluma xaalis yi àdduna wala wurus ku ma koy xapp sax soxaluma askuruhu danaa ko sant moom yàlla bihi ci alquran ilal jinaati ba keroog may tàbbi aljana ilal janaati ba keroog may dugg aljana wa kaanata nekkal na lii njanal bi anfi alminaati ca gën kaa jëriñu xéewal yi yàlla maa ngi koy sant te duma jóg mukk di ko sant waaye cant gi dama ko jaare ci alquran yàlla boo ko bëgg sant dëgg-dëgg da ngay fonk alquran rawatina ci jàng ko guddi alquran jàng ko heure bu ne baax na waaye nag bu nit ñëpp nelawee nga di jàng alquran barab boobee moo ëpp yool te mboolem yool masalan alquran tey fu ne boo ko miinoon dëkk ba di ko jàng ci waxtu wu ne am yéene koo jàng ci guddi gi am nelaw këf la nga daal di nelaw am nga yoolu ko jàng am nga yoolu ko naafali guddi gi yépp lu baax noonu la mel saa boo ko yéenee dem ba tëri ko lu mel ni nelaw këf la te amoon nga yéene def ko waaye nelaw a tax dañ naan la yow kon am nga yool kon gis nga lu baax nu wuti ak lu bon nag tey boo ko yéenee woon duñ la bindal bàkkaar boo ko defee ñu doog laa bindal benn bàkkaar te lii ne man nga koo yéene rek ñi bindal la payoru ku ko def wala nga yéene ko def benn ñi bindalu ko fukk kon bokkunu lu baax ak lu bon bokkunu te du mos a bokk kon askuruhu bihi ilal janaati wa kaana lii bi anfa'il minaati yàlla nekkal na ma faree ak man ci mboolem xéwal yi ca gën a jëriñ yi ca ëpp jëriñ ca moo yàlla defal axastu jàpp naa li wàcc rabbi ngir jëmi sama borom bihi ci alquran maxtaara la tànnal na ma ko lii ñeel ma wa xayruhu lu dut la ma tànnal nag nëbbastu sànni naa ko fële dootuma ci jëm nee na ci alquranu suñu borom bi subhaanahu wa taala li ma yàlla tànnal yépp ci laa ko jàppe ngir jëmi sama borom ndax alquran moo leeral li jaam bi war a lekk ak li mu wartu lekk li mu war a naan ak lu mu wartu naan li dagan ci moom ak li lënt ci moom ak li xaram ci moom lépp kon kenn ku nekk na nga xam ne ab leetar buñ la bind la leetar na buñ la ko bindee war ngaa fexe xam kan moo ko bind rawatu mu bay ko ci yàlla waaye xam lu muy wax ndax ko mën koo tontu wala bu la yem la xew bu la laajee nga am looy wax waaye ñu yónni la ab leetar nga wan leetar ba gannaaw yàlla ni ci yàlla mosal dundu gu nox rek ak mbugalum ëllëg yomal xaam suñu borom nee na booy dekki na ngay gumba
donte yaa ngi doon gis ci aduna wa man arada an sikri fa inna lahu ma'isatan dankan wa nahsuru yawmal qiyamati ahma qala rabbi lima hasartani ahma wa qad kuntu basiran qala kasalik atatka ayatuna fa nasitaha wa kasalika al yawma tunsa wa kasalika nasi min asraf suñu borom neen teg si alquran ku gis bu nit won ko gannaaw bañ koy jàng bañ ko appliquer ñene sa dund day tiis jafe-jafe rek ci ngay dund te bu yomal xamee donte ci na yàgg doo gis yomal xam boo dekkee da ngay gëm kon dekkee nit dana gis ay bëtam ci aduna waaye bu dekkee rek day gum nit dana gumba ci aduna bu dekkee di gis tax lu yàlla def rek a gën koo gis ñi ne bët ñeexut te ko dimbale wallahi bu liggéey danga ko ñi am na koo xam ne ni ko yàlla bindee yaa ngi ko romb di ko ree di ko sabotaas waaye wallahi bu yowmal xiyaamee da nga bokk ci alxuraan di wax ne fal yawma lazina am na minal kufaar yalaqoon am na ñoo xam ne dañ naa ree ay nit waaw bañ nekkee ciw na daan leen ree waaye nag bu yowmal xiyaamee ñañ doon ree ñooy mujj di leen ree xam nga ne mujjee reetaan moo gën jëkkee reetaan yàlla na ci al musul kafaaniya fegal na ma alasi la nga xam ne yëjji u dana indi duru ay lor bi aksi ca jàpp gama ko jàpp wal xaq su tasfaan ba yen jëru mooy dana teew si mooy dana ñoddeeku li jëm ci ba dégg nee na li nga xamee ne moom la ma yàlla tànnal ma nekk ca kese ngir jëmmi sama borom kese li ma yàlla tànnal moom ko gannaaw nee na lépp la cee lore nag suñu borom daf ma koy fegal waaye lépp lu cee jëriñe yàlla daf ma koy ñoddi ndax ku jàpp lu baax lañ ciy séentu mooy njëriñ ku nekk ci lu bon lañ ciy séentu mooy safaan moo tax mu ne la yàlla nag gannaaw bi ma jàppee lam ma tànnal ma bàyyi ko nee lam ma tànnal ma nekk ci lépp luy lor daf ma koy daxal jàpp bu ma ko jàpp safaan ba nag mooy lépp lu ci njëriñ da koy ñoddi mu kon kafaaniya fegal na ma allasi la nga xam ne yi ji u dana indi duru ay lor bi axsi ci jàpp gi ma jàpp la ma tànnal wala ko safaan ba nag yéen jëru dana ñoddeeku li jëm ci woon mooy njëriñ yëpp dana ñëw ci man tawfiiqoo ak tawfiiqal gi ma defal yesoonu ni dana ma ñoŋal dana ma aar xanil xaram wul ci lépp lu aram gis ni bu kulli durin ak wépp lor wa yuqoodu te dana wommat li jëmee ci man almaram samay càppte yàlla tawfiq ci ma defal muy dëppali mag yu baax yépp lépp lu doomu aadama ni soxla ma am ko moo tax lépp luy xaraam lu xaram du ma jublu du ma ko jub kooku lu loo bëgg yàlla defal la ko looy soxlaa lu xaram boo gisee lekk lu xaram lu bari nit ñi buñ koy def mooy mbiri aduna ak jafe-jafe aduna am na koo xam ne bu ñàkkee rek jaay na ngor te moo ne ak jullit la de moo tax mu doon wax ca wakkaanaa xat ax ni sawil islaami an rukkuni ilaa idaaku ani sukun jullit ñi nekk ci lislaam na nga leen jox lu leen doy sëkk ba duñ jéng dem seen moromi nooy ndax am na jullit ñoo xam ne fu ñu bu ñàkkee rek dañuy dem ci noon su ko defee ñii dañ reetaan loolu musiba la ñàkk nag boo war mu xataab daan wax ne bu fekkoon ab jëmm la bu ma dajee moom naa ko rey ma ne waroon nay dajeeg moom rey ko de waaw ñëpp noppul nag yàlla boo bindee aduna noonu kon ak tawfiixalam moom suñ borom dana ma ñoŋal wulis lépp lu xaraam kon nit ki boo amee tawfiix rek du soxla lu xaraam ndax lu mu bëgg yàlla jox danoo fegal ba tey wa kulli durin ak wépp lor waaye woyu xudu dana womat ni jëmee ci mat almaram samay càkkutéef kon boo amee tawfiix mucc ci lor yi mu di ci càkkutéef yëpp daal di ñëw lor yëpp daal di dëgg moom laal doonoon wa hablanaa rusdahu tawfiiq yàllahu booy julli li gën ci nga di ko ñaan mooy loolu booy bëgg ci biir ci mot bàyyi xel gaa gis nga boo amee njub ak tawfiix looy wut ci naka laa xëy am ko jeex na tàkk danoon ko yàlla may dégg nga ilaa si waaye daw na jëm ci kurut man ak duru lépp luy loro xal manaa yi ni ki luñ tere wakkaana te nekk na li ñëm albaqi yàlla mi fee sax ba faw bilaa tanaay cuuru ak daytal nga ba tey boo amee tawfiix da ngay mucc ci lor yi mucc lu yàlla tere ba tey bëri na jullit buy def lu yàlla tere alali adduna jàpp ne alal ji mën na ko amee ni moo tax xoolut ci lu baax xoolut ci dëgg moom na ko am rek yéen njaboot ndax buntu boobu rek la mën a jaar xëy na wala moom lay mën a jaar ba amee ko nu mu ko bëggee ci topp bakkanam ci bañ a topp lislaam ak li ko yàlla tànnal te lislaam tegul kenn lu manu am na ko xam ne fu ne mi ngi teg boppam ci na loo xam ne manu ko ki mën a joxe dépasse 5000 la ko yàlla joxaloo ku ma am na ñoo xam ne ñu ngi joxe dépasse 50 000 te lu dagan lay doon ci ñoom waa am ñoo xam ne dañuy fës di gàlloo loo xam ne ak ko loolu yàlla tegul kenn laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa kon lépp luy lore ak lu yàlla tere tawfiix gi ma yàlla defal moo tax dana daw jëm ci feneen fu bokk tam
luy loro du ma jublu lu ñuy tere du ma jublu du ma ko jublu waaye yàlla moom it lu ma bëgg moo defal ma ko moom muy fee sax bu waxtu du faatu te bu ma cee defal du am fu mu yem bi laa tamit battata dog bàyyi nii sama diggante wa bàyyi na ma ak diggante lépp loo xam ne yow dana gàllankoore anal kóor walis yiw yi ñil xalifati ci darajaay xalifa ba a rafiq kay àndaale ba yàlla dog na sama diggante ak lu may gàllankoor ba duma jot ci yiw yi am na ñoo xam ne lu tax mënuñu jot ci yiw yi ngëneelu suñu borom yi dafa am lu dox seen diggante ak loolee ba mënuñ ko am na ñoo xam ne mooy yàlla gu bëri gi la ak yeneen façon yépp barkala day dox diggante nit ki yàlla yiir ko mboolem xeeti yiw yi ba du ci mën a jot moo tax boo miree ni nga mën a war a mel rek yàlla moo la war lu defal la lépp te doo sonn moo tax dog na sama diggante ak diggante lépp loo xam ne dañ ma gàllankoor wulis yiw yi waaye ci daraja yonente bi nga xam ne mooy alxalifatu rafiq sëriñ bi dafa doon jaariya rafiq boo xam ne heure bu ne day ànd ak yàlla dëkkaale ak moom waaye doon xalifatu rafiq moo fi wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ci wax ne doon xalifaam di ko wuutu ci lépp dëkkaale ak moom kon ni mu doonee dëkkandooram yàlla di àndooram noonu la doonee xalifa yonente bi di àndooram moo tax ne yàlla dog na sama diggante ak lépp loo xam ne dana ma gàllankoor aneel ku yor wëlis yiw yi luy tax ma jot ci yiw yi lii tax ba duma jot ci yiw yi la ma ko nar a xañ la ma ko nar a gàllankoor yàlla dagg na ko sànni kon léegi ci yiw yi rek ci lay jot il xalifati ci darajay xalifa ba arafiq kay àndaale ban li fi nekk huwa moom xayrun aw yiw la lëkkum ñeel leen kataba bind na allahu yàlla tabaraka moom mi nga xamee ne barkel na wa taala tey aji kawe annahu nako luy mbir tey mbir subhaanahu sërlal naa ko lépp leelu ci subhaanahu tudd na ma ak sellam amida mbir mook may aji cant ko ci sama xol wa sakkara mbir mook may di ko cant ci samay cër waxtu ne moom dafa wax ne bu ngeen sante aw yiw lay doon aw kaañ buy dellu ci yéen moo tax sëriñ bi ne bal huwa xayrun lëkkum maanaam aw yiw la lëkkum ñeel leen maanaam kaañ la buy këpp seen kaw rek santkat yépp loolu xam nañ ko mooy ku sant ku ne aw kaañ la wuy delluwaat ci yow ku jaamu aw kaañ la wuy dellu ci yow ku mooy aw xay la wuy dellu ci yow dégg nga moo tax ne kattoo bind na allahu yàlla tabaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe ne annahu nako luy mbir tey mbir subhaanahu tudd na mag sellam moom yàlla amida mbir moom mooy aji cant ko man Sëñ Tuubaa ci sama xol sakara mbir moom mooy aji cant ko man ci Sëñ Tuubaa ci samay cër wa rafaxa moom yàlla yëkkati na bind na ne yëkkati na moom yàlla ibadata kaatibiha sil ruufi jaamu yàlla ak aji bind yi xaraf lahu jëmee ko ci moom yàlla wa xidmatuhu ak liggéeyalam ba tey yëkkati na ko liggéey bi mu liggéey li na bii ñeel yonente bi wala yàlla julli allahu yàlla taala yàlla mi aji ko yu ali ci yonente bi wa salaamatu doolu ko